billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Assalamualaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk julit yi ñu ngeen di nuyu di leen di ziara di leen baalu xaq te di leen ko baal di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool di ànd ak wér wala ko ñaanal julit yëpp ak taalibe yëpp di ziare bu baax a baax mbooleem waa chaîne YouTube Kenal Ahmadou TV Nourou Khadim TV ak mbooleem ku ñuy topp ci jataay bi ci kàddu gi Serigne Mor Sall kenn Serigne Touba ju di kàddu gi ci naafila koor ci téere Serigne Chouaïbou Mbacké bi wax Khuratul Ayn fi tamyiz ba'd fara'idil ayn waaye di ànd ak yéen ci waxtaane Serigne Touba wala tommi Serigne Touba bu Serigne El Hadji Mbacké Khadimul Khadim tey ñu nekk ci fukkeelu guddi ak juróom ci weeru koor Serigne bi wax ni képp ku naafila ci fukkeelu guddi ak juróom ci weeru koor nga naafila ci juróom benn ci rakka bu ci ne nga tar ci Fatiha benn yoon teg ci iza jaa nasrullahi wal fath juróom teg ci iza jaa nasrullahi wal fath benn yoon teg ci xul huwallahu ahad fanweer yoon ak juróom maanaam naafila gi juróom benn rakka bu ci nekk Fatiha benn yoon iza jaa nasrullahi wal fath benn yoon xul huwallahu fanweer yoon ak juróom maanaam 35 fois nee na képp ko def insha allah dees na ko nangul ak julleem ak kooram te lépp lu mos a def ci aw ñaawteef dees na ko soppil aw yiw te xarax wu ci nekk dees na ko ca bindal dees na ko ca tabaxal ab dëkk bu mag ci aljana mel na ni it ku leel booleem xeet yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama kon loolu la sëriñ bi wax ni képp ko def insha allah rabbi suñu borom dana ko fay xéwal yooyu kon ñu ngi wàcc kàddu gi wa suba ak jàmm wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kenal Ahmadou TV Nourou Khadim TV ñu àndat ak yéen ci téereb waxtaane Serigne Touba wala tomb borom Touba bu Serigne El Hadji Mbacké Serigne El Hadji nee na bis Serigne Touba xaada lahu llahu maxtaara lahu mas naa wax Serigne Issa Diène radiyallahu taala anhu ne ko Issa baa du ngeen jëw mu ne ko fasu nu ko yéene Serigne mu ne ko ana nu ngeen koy defe mu ne ko fu nu nekk di tudd sa mbaax gi Serigne bi ni ko kon de du ngeen jëw kon de du ngeen jëw ba mu ñetti yoon wér na lool jërëjëf borom Tuuba